الثامن الجرم يتلجي ومن أنه جلج أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال وخون يوم خيبر تبسب خيبر لا أعطيان تناجح هذه الراية بلي درابو رجلا واي يحب لدن صب الله يالا ورسوله أكو يونتهم يفتح كم أبي الله يالا حلا يده جار لهم manam ci ay loxom la yalla jaarale ubbi khaybar qala wax Umar radiyallahu anhu ma ahbabtu musma sopp al imarata kilifteef illa yawma idin dara ci bis bobé fatasawartu ba yuqamdiku laha jëm ca drapeau ba rajaan udha ngir yaakar bu def ma wo laha ñel drapeau bi fadaha te wo rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fa'atahu te mu jox ko iyaha mom drapeau ba wa qala mu ne ko imshi doxal wala taltafit bul gestu hatta yaftaha ba may ubbi Allah yalla halika ci yow fasarat dox haliyu shay'an lu neew shay'an dara moy lu neew fu waqafa tok bu taxaw wala mu yaltafit gestuut fasaraxatemu xaaju moy tam yëkëti kàddoom ne ko ya rasulallahi hala maada ana ci kaw lan uqatilu lay xeexante qala mu ne ko qatilhum xeexante la ñoom hatta yashhadu bañu xéré ne an nak lay bir la ilaha amul benn buur illa allah dara yàlla wa anna muhammadan abnaka muhammad rasulullah dawul yàlla fa idha fa'alu dem def nañu dalika lolé faqad manao kon tere nañu moy aar nañu ben ka ci yow dimaahum seen deret wa amwalahum ak seen alal illa bi haqqiha dara ci seen aq wa hisabuhum ci seen hisab allah yàlla ko warlu rawahu muslim fatasa wartu joju ñew ci hadith bi huwa mom bishiri nek na ci siin ba al muhammadati bade biñ neenal ay wa sabtu tabna mutatallian bir moy aji yoxam ci ko te abo xoré mo net li ne ci bisu khaybar yonent bi da waton ne drapeau bi dana ko jox ko xamne dafa sopp yalla sopp yonent bi te gañaay li yalla dara may julit ñi ci ubbi khaybar gi ci mom la koy jaarale Umar lu Khattab ne musuma bëgg kilifteef manam yilif kenn waye nak li wax ne ki mi jox drapeau bi day doon ko bëgg yalla bëgg yonante bi te ci mom la yalla jaarale nga ñaayul ubbi khaybar tax na ma yu xamti ko tepp bëgg yonante bi jox ma drapeau bi waye yonante bi dafa wo Ali ibn Abi Talib dal koy jox drapeau ba da ko demal tabul gestu baba yalla ubbil julit ñi khaybar gi ali dox tuti ne ret taxaw waye taxul mu gestu ndax lim ko deewon bu gestu tax na gestu ne ret taxaw yëkëti ka dool ci kaw li kaw te ko ya rasulullah ci kaw lan lay xexé nit ñi moy ana lo bëgg ci nit ñi nga xamne suma di xex ak ñoom li fekk amo lool duma bayyi mu ne ko ngay xex ak ñoom bañu xéré ne la ilaha illa allah muhammad rasulullah suñu xéré loolu rek ñu bayyi leen kenn du tour seen deret kenn du laal seen alal lu may nak ñu dem ba def li leen wara raye ba li wara nango seen alal ay bu ñu xasse wax baat bobu rek mom ñu jappé leen ay julit bayyi leen ak yalla nak ndax la ko séré ci aw lamiñam yalla xam na ba xam nek na ci xolam